Ahmed Aidara moom la gaa yi di laaj démb fan la nekkoon ci manifestation bi ndax presse bi génne woon ko benn yoon fenn ci lii nga xam ne moo di manifestation démb bi. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi am da leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen. way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal kon nag Ahmed Aidara yaakaar naa ne moom la gaa yi di laaj fan la nekkoon moom it ci ku jégi la bokk. voilà moom mu ngi dëkkee côté Guédiawaye te mooy maire bu Guédiawaye gis nañ fa nag ñoom Malick Gakou gis nañ fa Assane Diouf ak ñeneen ak ñeneen yeneen conseillers yi nekkee foofu noonu voilà te yaakaar naa ne bu fa nekkoon démb presse bi génne ko comme ni mu génnee moromam yi voilà kon daal yaakaar naa ne Sénégal a ngoog yaakaar naa ni moom xëccoo politique moom yàgg na ci Sénégal te xam naa ni moom fi na nu ngi toll ci moment boo xam ne ni kenn ku nekk yaa ngi wax kenn ku nekk yaa ngi wane sa bopp kenn ku nekk daal yaa ngi jàpp ni maanaam yow la mbir nag bu tolloo foofu noonu dañoo war a toog bu baax a baax seetantalaat bu baax a baax xalaataat bu baax a baax xam ne réew mi kat dafa am ñu ko yoroon ba ak si suñuy loxo kan nan lañ war a def wax dëgg yàlla kon nan la lañ war a def loolu rek dañ cee war a poser question bu baax a baax a baax a baax loxo yi maanaam tey est-ce que bu fekkoon tey ñële def nañ comme tey ni ñu bëgg a def ndax daneen fa fekk réew mu baax déedéet ndax ñoom dañoo téye réew mi ba mu agsi ci suñu loxo kat nag ñu nit nañu fexe ba téye réew mi ba mu egg ci suñuy sët ak suñuy doom loolu lu am solo la te loolu yëpp nag faaw ñu jiital suñu ay xalaat bu baax a baax a baax a baax bu ñu xool wala ñuy topp suñu merek wala ñuy topp suñu dooleeg yooyu yëpp amul benn sens parce que yaakaar naa ne moom suñu borom rek moo am doole suñu borom rek la ak nguuram du jeex nañu bàyyi xel daal bu baax a baax xam ne ay mag ñoo ñu bàyyi réew mi te yaakaar naa ne daj nañ lu nekk ci réew mi te nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax xale yi nag ku nekk wax nañ ko waxati ko ñëpp wax nañ ko xale yi liñ naan dañ leen a yàgg di nax te buñ la yàggee nax boo yeewoo kenn dootu la nax loolu benn mag mu baax waxoon nañu ko kon nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax am Ousmane Sonko am Adji Sarr am Mame Mbaye Niang am Ousmane Sonko rek boobu ba léegi ci lan lépp rek ngir politique ngir ay intérêt politique yoo xam ne ni daanaka mën naa ni ñi fi nekkoon tamit am na fi ñoo xam ne tey jii ci loolu lañ nekk waaye anuñu Sénégal fàtte nañ leen parce que fii moom ku fi nekk fàtte Sénégalais yi fàtte askan bi boo demee ñu fàtte la rek heure bu sa poste su jeexee wala sa nguur jeex fàtte nañ la Sénégalais yi dañ lay daal di fàtte ana ñaata personne na nekk fii ci Sénégal déggatoo leen parce que lii problème bi moo di maanaam ñoom ci seen jëmmi bopp Sénégal itteelu leen moo taxit bi ñu wàccee wala doonatul dara Sénégal lijjanteetul leen waaw sénégalais yi sax jàpp nañu est-ce que ñooñu mos na noo jaar ci ak nguur waaw am na ñu fi nekk ñoo xam tey déggatoo leen fenn presse ba dematuñ ci ñoom benn géwal toppatu leen joxeetuñ xaalis tuddeetuñ leen ay làmb comme ni ngeen ko xamee kan bàyyi leen xel bu baax a baax Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil